xam naa ni après bëgguma kenn di ma ko wala nga ma fekk sama kër di dugaat ci ay question muy sama diggante ak Eumeu Sène sama diggante ak Lac de Guiers Eumeu Sène sunu grand la ñu bëgg ko loolu fonk ko ku ne xam nga ni ñuy sonn ci moom bu baax moom bay muy sonn ci ñu nekk suñu grand suñu diggante ak moom pour ma assurer leen rek mooy instant bi la gën a neex sax parce que moo Boy Niang xam esprit Boy Niang xam ne man gentleman laa te kii sama grand la dama doomu góor laa au moins sekk nañu teraanga yu rafet di wax ni moo ko Lac de Guiers tamit moo koy wax ne ko ñoom ñëpp ay frère lañu yow yaay suñu grand fii ñun ñëpp say roy yaay suñu royukaay Lac de Guiers da ngeen a bokk combat bi bu ko neexee sax mu wax la loolu am na droit wax la loolu parce que daa war a déstabiliser làmb la bu ko neexee mu wax la loolu waaw waaw waxal ma yegg ne après nga ñëw parce que boo teewee dafa mel ni Lac teew na. non dama lay bàyyi nga dem. waa ci ñëwal parce que ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi. waaw dama suma frère la. amul solo kii bu ma gisee dama jox ñaari loxo yi dama gisee dama jox ñaari loxo kon nag juum rek moo am quoi amul solo ñuy jégal Sénégal xam nga moo tax ma bàyyi sama waaw gars yi kontaan nañu baax comme ni ñu ko gisee Eumeu mooy sunu mag dëgg rek lu ko neex daf ñuy neex lu ko métti daf ñuy métti parce que sunu mag la waaye nag tamit suñu frère la adversaire lañ fekk ak moom weesuwul adversaire mais Lac pour Sénégal yi comprendre am esprit sportivité xam ne Lac am na droit wax Eumeu lu ko neex parce que ñoo bokk contrat da ko war a tegal lu métti war a ko tegal lu yomb te loolu yoon la jaaru na kon bu ko kenn garaawal Lac am na droit boobu Eumeu tamit comprendre na nante la waaw ñëpp ñoo bokk ndey bu ñu paree ñoom ñaar ku ci daan da nga yëkkati sa borom ñu ngi naan rek Eumeu yóbbu ko top 5 incha allah jaajëf. jaajëf kontaan nañ ci loolu bu baax a baax Lac de Guiers loolu mu def yoon la loolu bu ko kenn ñaxarlu yoon la day déstabiliser adversaire